bonsoir chers amis internet yéen mii safoo duñu bàyyi xel fii si suñu people TV suñu people.com mbégte rek la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen tey nag ñu seet si ki nga xamante moom mooy Papa Ndiaye nag ñu gën koo xàmmee ci ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop ñu fas yéene waxtaanee nag lu bëree bëri waaye balaa ñoo tàmbalee dama koy bàyyi mu nuyoo bu ko doole ñu xuus si suñu waxtaan Papa Ndiaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si di la siyaar di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Louga di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu sama yaay maam Khoudia di nuyu sama maam Fatou Diol di nuyu sama jabar ak sama njaboot di nuyu képp kuy sama xarit ak sama am di jàmm di nuyu Sénégal gépp ak diaspora bi. d'accord gannaaw na ba nga nuyu ñun tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne ni moom nga ñu accordé Papa Ndiaye mu amoon ay jamono ñu gëjoon la woon gis coow li bëri woon lool tey nga ñëwaat encore Sénégal la nga ñu ci mën a wax. waaw man nag dama bokk ci famille boo xam ne si famille artistique la quoi sama papa nekk promoteur festival yor benn groupe benn compagnie danse ak percussion buy voyager à travers monde bi yëpp ren nag daaw demoon naa été bi boo xoolee bu baax 3 mois mais ren dama fa def 5 mois parce que dafa amoon yeneen ñaari festival dans 2 pays différents benn bi moom mu dem gérer ko beneen bi ma gérer ko loolu taxoon ma xawoon raar tuuti quoi ma nekkoon ci ay festival yoo xam si sam papa laa ko doon defal moo tax ma xawoon géej Sénégal quoi tuuti. mu amoon ay jamono ñu gis ne demoon ngeen tournée fi nga xamante ne moom mooy Italie ñu bëri nag jaaree woon fa daw ba tax na yow bi nga demee lu yàgg ñëpp ne est-ce que tamit bokkoo woon tamit si ñoo xamante ne ni dañoo dawoon. ah mais loolu sénégalais yi jugé nañ ko xam nga tey par exemple loolu moom du gàcce quoi yàgg na fi parce que musique ak loolu ñoo baaxoo. xëy na tamit ñiy daw loolu moo nekkoon seen xalaat ak seen xel foofu la toll moo tax ñu dawoon mais man par contre ñu bëri génn nañ démentir ma parce que man j'ai pas tendance à être sur les écrans génn nañ démentir ma parce que man j'ai été clair avec Matar Diop Subatel ak Sidy ñoom ñu ma àndaloon xam nañ ni que sama papa Espagne la dëkk samay rakk ak sama famille yëpp une partie de ma famille ñu ngi foofu sama yaay aussi mi ngi extérieur bi ñu joué ba pare man j'avais une longue séjour entre temps amaatuñu woon programme fii ma profité dem seet sama famille une quinzaine de jours après ñibbisiwaat vu que nag dafa amaale woon ay polémique nit ñi yaakaar ni dañoo daw ak affaire yooyu noonu bu boobaa gars yi comprendre nuñu woon xam ba xam man foofu am naa fa ay famille wala dara wala comprendre nuñu woon moo tax ñenn ñi jàpp ko daa daw wala kii wala leneen. d'accord mais tey nga àndoon ak say nawle ñoom ñu daw yow bi nga déggee boobu noonu polémique qu'est-ce que ça t'a fait. loolu c'est de l'histoire ancienne quoi vis-à-vis ak sama waa genre parce que loolu moom yàgg na fi Youssou Ndour sax yóbbu na ay nit ñu daw waaw parce que ay tolluwaay la rek kenn ku nekk ci li sa xel tollool rek loolu ngay def comprendre nga mais bi loolu weesoo tamit teewul ñëpp ñi ngi ci jàmm ñoom ñi ngi fa di liggéey ñi ma war a sekk ak jàmm ñëpp sax maa ngi sekk ak ñoom jàmm ñi ngi wax seen philosophie bopp la ak seen tolluwaay et que man amul lu ma ci wax quoi concernant ñoom seen xel li mu leen jox voilà. d'accord mais tey Papa Ndiaye boo ñu mënoon noonu wax sa intégration biir Subatel musique parce que ku nekk xam nga ni ba ngay ñëw fekk na Papa Bara dem. waaw loolu yomboon na yombul parce que man dama nekkoon 5 étoiles bien avant ñuy signé Subatel. dama fa nekkoon en tant que staff Bara nekkoon fa di def lu nice ma koy nuyu de passage bu ma demee France damay dem këram muy nit ku baax Baye Saliou xam nga moom tamit il a toujours été genre duñ koy waxee moom bokkoon na ci ñi ma doon inspiré une source d'inspiration par rapport ak li may def ndax stylam affaire yooyu moom moo fi njëkk am style wax yi fën yi nii mu nekkoon sama gain di ma conseiller bi mu demee nag entre temps fekkoon na man ma quitté Dakar dem Saint-Louis di ànd ak Mbaye Ndiaye Tilala di jàng foofu art commencé di ànd ak moom ci jàkkaarloo yi ñu def benn live mu toj àdduna ñëw nañ sax DTV si je me trompe pas dem nañ DTV def benn émission par la suite Bara dem si di yàgg nekk sama xarit yàgg nekk sama frère bien avant loolu dañ doon nekk bi Bara demee gars yi 5 étoiles ñëpp am flair bi am bëgg-bëgg bi am yëg-yëg bi man tamit ma amoon yëg-yëg bi parce que tamit bu maa ngi def musique am sama talent c'est pas évident sax que ñu jëloon ma quoi parce que mën naa ne du sax ay mérite wala benn affaire xëy na yàlla moo ko dogal rek
après si la ma Sidi woo ne ma ñëwal Dakar mu tombé confinement dañuy répété ma ñëw ñu commencé di répété après le courant est passé ñu doxal affaire yi nice moo waral loolu ba tey jii ñu nekkoon ci groupe bi nag ku ci mel ne ay mama ay mbaytama ñu sonn ci bu baax pour ma ñëw quoi genre bi ma ñëwee tamit góorgóorlu décevoir ma leen moo waral tey ñu naan Papa Ndiaye naan Sidi loolu moo tax quoi. mais aussi tey sa relation ak Sidi Diop. relation bu nice sincèrement mën naa ni relation bi jéggi na sax leader ak ay employé am jéggi na sax musique jéggi na leneen ak leneen parce que am na connexion familiale bu ci am damay dem këram di ko seeti day ñëw fii du jug si kër gi dañuy ànd séq nañ yeneen yoo xam na samay njaboot xam na sama papa xam na sama yaay man tamit de même te 5 étoiles ñun noonu la ñuy dundee en dehors musique sax ñooy nekk ensemble relation bu nice vraiment muy sama xarit di sama gaan di sama frère ñu séq jàmm macha allah. d'accord comme ni nga ko waxee mais gis nañ ne aussi ne entre temps bi ay musiciens Sidi Diop demee gis nañ ki nga xamante ne moom mooy fecc katam Dindé Ndiaye Banaya dafa jékki-jékki rek def déclaration nee na léegi bokkatul foofu mu ngi biir Faramareen. waaw loolu tamit choix la question de vie la parce que Ndeye Ndiaye sama jigéen la sama xarit la sama lépp la ñu yàgg a bokk groupe am ay relation yu nice loolu fekk mu fi mu fekk extérieur mais peut-être choix am la peut-être tamit loolu la gis je sais pas parce que man d'habitude du ma xool liy jotale ay nit wala kii diw liñ jote wala may chercher pour comprendre lan mooy problème mu nit ñi wala benn affaire comprendre nga ma xëy gis ko comme ni ko ñëpp gisee mais sincèrement moom ak Sidi ay relation yu bien laa leen bàyyee ñu ngi woon ci jàmm xam man tamit jàmm laa seq ak moom et que maa ngi koy souhaiter le meilleur fépp fu mu mënti nekk parce que n'empêche lu mënti doon tamit sama jigéen lay resté sama xarit lay resté. tey ngeen di ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Sidi des fois dañuy gis ni Sidi Diop dañ koy bëgg di tëkkalee ak Wally moo xam ñii dañuy ànd ak Wally moo xam ñii dañuy ànd ak Sidi Diop yéen mi tey ngeen di ànd ak moom yéen loolu naka ngeen koy dundee. waaw c'est très normal parce que tamit musique la rek et puis man je suis pas contre quoi bëgg naa concurrence bëgg naa lépp mais tamit il faut muy sen comprendre nga mais man li ma gën a soxal ci musique Sénégal c'est pas la concurrence c'est la persévérance parce que man bi ma dama judd ci famille musique sama papa xam musique di def musique sama yaay nekkoon waykat nekkoon artiste kon lépp biñ ci xam rek mën nañ ci wax te n'empêche tamit on n'a pas été analphabète jàng nañ musique en théorie jàng nañ ko en pratique comprendre nga léegi man sama propre avis laay waxee musique concurrence baax na ci mais man chaque jour damay am lu ma metti li may metti mooy par exemple musique Sénégal dañu war a dépasser niveau ay defante wala ay niveau xaalis wala ay niveau yàqante loolu jëmalewul suñu musique kanam comprendre na comme par exemple yéen ak ñun ñoo bokk benn secteur artiste bi théâtre keneen ak keneen influenceur bi ñoo bokk benn milieu mais musique Sénégal tey su ma seetaanee télé wala ma dem extérieur gis yenn musiciens yi ni ñuy dundee par exemple si on prend le cas de ay Burna Boy ay Rema ñooñu ay africain lañ Nigéria fii lañ nekk ku nekk yaa ngi bay sa waat teewul mais Sénégal mosuma fi gis ñaari artistes yu mag yu def featuring loolu c'est un mal loolu yóbbul seen musique Sénégal ci kanam parce que tey supposons Wally wala benn Sidi Diop ñu ànd def benn featuring suñ kii par exemple Wally doon am benn par exemple benn 10 millions de vues Sidi ñëw indi benn 10 millions de vues ñu boole ko chaîne bu mu mënti dugg gain la comprendre nga fi may waxee tey damay seetaan ouverture coupe du monde wala ouverture leneen ay africain ci boppam ñooy ñëw di def prestation yi loolu ça fait plaisir mais depuis Youssou Ndour laa gëj a gis sénégalais ça fait mal quoi il faut que les choses changent parce que tey mënuñu fi nekk am diw am kee indil kii loolu du musique loolu du showbiz les gens ont mal compris du showbiz comprendre nga mën nañ créer ay polémique mën nañ def ay affaires mën nañ def ay guerre médiatique sànnante laasante ay pic mais à un moment donné day jeex il faut qu'on aille vers le persévérance il faut que ñu jéem a suñu musique bi musique Sénégal amul sax syndicat buy défendre musiciens yi boo fëggoon porte à porte musiciens yi fi gën a qualifié ñun ñi ñuy jàppee ne ay musiciens lañ ay stars lañ Sénégal koo ci compté doo am sax carte BSDA amuñu sax compte bancaire fi ñu war a xeexee man à mon avis mooy ci streaming yi nekk sur les plateformes des fois da ngay gis artiste sénégalais bu mag da ngay dem compte Instagram am duñ ko certifié
wala nga dem benn compte Spotify tapé benn turu sénégalais te pourtant dañ koy suivre fii mais doo ko gis. wala nga dem ci yenn plateforme yi doo fa gis benn sénégalais. démb dama toog bizarrement ma yor sama téléphone xam nga man chaque jour ci musique rek laay dox ak li ko wër. ma dugg Spotify ma tapé Wally Seck xool nombre de streaming am tapé Sidi Diop xool nombre de streaming am tapé Youssou Ndour xool nombre de streaming am te ñooñu ñuy ay artistes international ay artistes de haut niveau. par rapport ak benn artiste je prends le cas de Azaya rek bu Guinée dàqul Sidi li muy def dàqul Wally li muy def mais boo xoolee seen nombre de visionnage ak seen nombre de maanaam li ñuy jënd ci seeni affaire ci plateforme yi bokkul day multiple sax sunu bos loolu ça fait mal quoi ci loo xam si ñun musique lañ bëgg te suñu mbalax bi dafa neex dafa neex tama yi ñu am ak instruments yi yëpp moom la mooy maanaam par exemple moom la tubaab bi ci la inspiré woo fii mooy berceau de la musique Sénégal c'est le berceau de la musique muy taasu bi ñuy defar mooy tey moo nekk rap mooy nekk leneen moo nekk slam moo nekk beneen affaire mais chaque jour xam nga man j'ai pas tendance à faire ay vidéo ay toog nii interview affaire yooyu mais je tenais à le dire quoi ça me tient vraiment au cœur Sénégal il faut ñu bàyyi wax yi wax ji dafa bëri li ñuy jaay gars yi ñi ngi jaay lu bëri te loolu amul importance star kenn du ko ñoddi on le soit ni ñu koy doonee mooy fii artistes yëpp la te Sénégal ñëpp la te ki la fi gën a jaay star da nga koy romb suba mu taxaw mbooloo wër ko ñu def vidéo def kii après da ngay jàpp ni que yow star nga man je suis contre personne damay déglu Wally sama TikTok ku fa dugg damay TikTok Wally c'est pour le fun bu demee Sénégal moo dem dama koy support bu fekkoon disque d'or lay wut dama koy support su ma ko mënee dem jënd dama koy jënd Sidi démb maa ngi moom ñoo jéewandoo Sorano bi Njoogu Mbay ñëwee ak Youssou Dieng daf leen way lu neex invite leen ci scène bi ñu nekk ci jàmm pourtant mën na demee noonu man je suis contre seen affaires yi ñuy def ak yooyu noonu man je suis toujours resté positif moo tax du ma dem soirée kenn damay am envie bi bëgg naa ko te su ma décidé maa moom sama bopp je suis libre de mes choix mën naa dem baale fu ma neex kenn doonu ma lu tax mais loolu sama vie personnelle la je préfère toog ak sama famille nekk sama jàmm bu ma waree dem jouer mais il faut que lu may lancer la daal il faut tamit ministre de la culture mu jël ay dispositions yu bien parce que ñun dañuy sonn concernant sax man waxatuma sax ci lu jëm ci domaine musique mais maa ngi ci côté culturel concernant samay affaire papa mais damay génn dem fekk par exemple bu ma àndee groupe dem extérieur damay gis yeneen groupe yi seen ministère ni ñu leen di jàppale seen équipement seen déguisement yëpp ñoo leen koy jox mais sama papa depuis 2008 mi ngi am benn groupe di ko yóbbu à travers àdduna bi yëpp muy bala jàmm te day dem ak ay propre moyens moom mooy def équipement yi mooy def lépp comprendre nga man foofu laay waxee ci concernant ay Wally ay Sidi ak yooyu ça m'importe peu Sidi sama xarit la ci moom laa nekk moo tax àdduna xam ma su may support moom laay support mais n'empêche Wally Sénégalais la waaw man foofu laay waxee quoi que ñu bàyyi wax yi te jéem a liggéey quoi. kàddu yi loolu rafet na lool waaye nag dañuy duggaat ci beneen ponk gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Mara nañu ñëpp xamee ko ak Sidi Diop ndax bi ngeen di dem sax yéen a àndoon moom nag génn na nee na dafa feebar nee na nag gaa waxul ni fa mu jugee ñoom ñoo ko def feebar bi nee na wante bu fekkente ne ni am na si koo xamante ne loxoom mu ngi ci ngir yàlla nañ ko jàppale ba tax na moom mu jugee situation boobu noonu yow bi nga gisee Mara def vidéo wane feebar bi nekk ci moom. loolu moom tey par exemple man daa am fu muy toll ay wax dama ciy mal placé parce que man benn yoon laay tooy Mara dañoo nekkandoo fii àndandoo defandoo lépp comprendre nga tey du ma toog di ko waxal dara wala loolu muy wax xëy na moom loolu la gis am na envie génn def déclaration def ko man noonu laa koy jàppee man affaire yi dama koy jàppee comme ni mu demee di ko ñaanal yàlla teggil ko yooyu noonu yi ko dal defal ko ay xéewal xam mu tane ci jàmm delluwaat ci ay activité am loolu laa koy ñaanal mais concernant ay affaires yooyu moom sincèrement du ma ci bëgg di xuus quoi parce que Sénégal da ngay wax lu ndaw ñu yóbbu la te man moom nekkuma foofu quoi pour dire vrai. dëgg la mais aussi tamit souvent dañuy gis ni tey ku génn ci côté Sidi Diop rek da ngay daw dem nekk ci Wally Seck. mais parce que loolu choix la rek xëy na peut-être ñoom loolu mooy seen choix mais en tout cas man de ma part personnelle li ma bëgg mën a wax ci man. mooy Sénégal dañoo baaxoo xëy ni nit baax na suba nga ni bon na loolu nit du la ñeme man Sidi bu bonoon sax du ma taxaw di ko wax te jiwuma loolu suñu
ñaanuma ko yàlla suñu diggante ci musique bu fi yemoon sax du ma dem ci keneen damay wut sama yëfi bopp comprendre nga loolu xëy na peut-être question de choix la mais moom en tout cas ce qui est sûr man mi ànd ak moom gisuma ko mu ji kenn lu bon gisuma ko mu def kenn lu bon li ma séq ak moom muy rafet loolu la ma ji te man loolu li ma doon wax laay waxaat ba tey nit ñi nag ñoo war a bàyyi tey tolluwaay dafa am il faut ñuy catégoriser les choses en tant que tel comprendre fi may waxee ki la raw ki la jiitoo par exemple ci football 5 ans jaar ci ay club yoo xam si yow jaaroo fa moo la ëpp gain buy def mën na defee nu ko neex mais bu ñu gis tamit ki nga xam si il est parti de rien am famille bu gën a yaatu sa famille am famille bu gën a rëy sa famille xam nga jóge ci dara amul papay musicien amul yaay musicien amul dara comprendre nga di xoslu tey jóge ci banlieue bi ba egg fi mu egg am na kër da koy fay am na yaay da koy jox am na papa da koy jox avant kenn di fi maye dara wala nga fi am dara lu ñu koy gis fi nga tolloon fi sii di toll la rek mais démérité wul parce que benn album nga def depuis loolu yaa ngi resté sur la chaîne musicale tey la preuve bi ñu waree invité sénégalais demuñu invité keneen waale lañ ñëw jël biñ paree sii di lañ ci teg comprendre nga kon am na lu mu mérité xam nga fi may waxee nit ñi nag ñoo war a bàyyi defaluma wala waxuma fii kenn warul defal kenn ku baax am sa xaalis defalal ñi nga war a defal mais man je suis contre nga gis Sidy naan ay defaluma nangam defaluma parce que même bu amee sax amu fi lu ñu gaañu wala leneen ak leneen dafa am famille comme ñëpp quoi bu fa tolloo rek dina defal ñi mu war a defal wala leneen musique nag du xaalis commencement bi ñun sénégalais fi ñuy xaaree xaalis mooy damay taxaw ànd kii pour mu may jox wala damay taxaw waxal kii pour mooy may du loolu li ngay liggéey moo lay jariñ suñu musique rek moo am woyaan wala moo am diw di woy sa baay ñu taral la yeneen musique yi boo demee ñoom lépp ci studio bi lañ ko basé wu liggéey bu ñu paree jaay seeni CD moo leen may millions de vues yu ñu am moo leen may milliards yu ñu am moo leen may fortune bi ngay dégg yëpp mais xam nga dëkk bu nekk ak sa civilisation encore damay revenir ci li ma doon wax rek nañ bàyyi nit ñi ñu liggéey loolu moo ëpp solo. dañuy waxtaanee ci li nga xamante ne mooy audio bi nga xamante ne ni fuité na diggante Baye Zal ak ki nga xamante ne moom mooy Adamo jëmee ko ci ki nga xamante ne moom mooy Mandiaye Seck ba tax na waajuram tu jigéen génn ñaawlu loolu noonu ba tax na ñoom nee nañ dinañ dem fu mbaxane doone benn law loolu bi nga déggee audio yi. audio yi moom sincèrement pour dire vrai du ma fen dinaa koy gis nii muy affiché wu mais du ma ci creuser parce que intéressé wu ma comprendre nga ñëpp laa seqal jàmm ci Sénégal. képp ku nekk ci showbiz séq ak naa ak yow jàmm jox naa la cër xam nga mais du ma xuus ci yooyu noonu parce que ay détails la yu ma xamul te bëgguma wax ëllëg lu ma nit di yabee wala lu ma nit di xeebee. d'accord mais aussi tey Papa Ndiaye est-ce que mën nañ toog xaar comme yeneen artistes yi nga jékki-jékki rek génnee single. bien sûr maa ngi ci projet yi parce que fii laa koy waxee sax bientôt damay signer ak label Subatel ñu ngi ci procédure yi. Matar mi ngi may waajalal ay affaires yu doy waar na ko ñëpp xaar maa ngi ci projet yi maa ngi liggéey am na tamit benn label bu nekk genre samay kii lañ collaborateur la ñu nekk France bu tudd To My Block mooy nuyu sama manager de passage bu nekk foofu quoi samay affaire extérieure moo ko géré muy Junior Alexandre moo ko géré maa ngi ci ay projet yu lourd di ko waajal incha allah di wax sénégalais yi ñu xaar ko incha allah. d'accord mais aussi tey à part li nga xamante ne moom mooy single bi ngay wàcc ak contrat bi nga xamante ne yaa ngi koy wàcc si diggante am Matar Diop Subatel lan lañ mën a xaar aussi leneen si Papa Ndiaye. lu bari parce que tey Sénégal namoon nañ ma maa ngi doon gis commentaire yi ci TikTok bi maa ngi doon gis leneen ak leneen te sama entente ak Sidy ak Diallo ku ne xam na ko ku yokkul yaa wàññi yàggul ba mu ñëwee mais man ak moom yàlla dogal nañu am benn entente ak benn cohésion boo xam si lu ñu def day neex nit ñi. te ñi ngi ci loolu di ko répété tey rek ñi ngi war a dem 5 ak décembre bi bëri nañ ay programme nag gars yi waaj maa ngi daas baat bi di waajal ay affaire yu nice incha allah na ko Sénégal ay xaaraat fan. Papa Ndiaye dañuy wax ci li nga xamante ne mooy featuring bi nga def ak Pape Diouf. Pape Diouf moom damay sawar wax ci moom quoi parce que kooku dafa nekk papa ci man mook sama papa nekk ay xarit nekk ay doom nday muy def benn morceau di ko way Farba Senghor mooy kii nu mu tudd Farba Ngom quoi. daal ma ciy sentir woo ma dem ànd ak moom def morceau bu nice muy sama papa bu baax ma koy saluer de passage moom tamit muy artiste bu mag parce que moom it tey fi ñu doon xool Youssou Ndour ñu ngi ko fay xool ndax mi ngi liggéey di jëm ci kanam quoi genre ma koy souhaiter le meilleur nuyu waale jabaram sama yaay bébé baas de passage. mais
Papa Ndiaye duñ tëj sans pour autant du ma la laaj relation bi nga am ak sa waajur bu góor. waaw kooku moom yàlla dogal na moom sama ñëpp sax dañ naan ma yéen ñaar ay maanaam ay mag a rak ngeen ndax ni mu nekkee sama xarit nekk sama lépp baak Serigne Touba muy papa bu baax bu oyof boo xam ne si njabootam rek moo ko ñor wunu Sëñ Touba di ñu conseiller ba pare nekk tamit ku am jom di référence nekk promoteur festival nekk promoteur musique yor tamit moom it benn label de production bu tudd waaw production buy def son lumière def lépp à travers monde bi mais moom mi ngi gën a focus ci côté culturel art fecc ci affaire yooyu musique ci yooyu la gën a focus ma koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi parce que lépp moom la moo sonn ci musique ba tey yàlla li mu am nii fi ngeen ñu fekk nii ñu dëkk Nord Foire depuis 2008 la fi am kër mu te lu mu am aar moo ko may mu yar ñu ci loolu yar ñu ci diine yar ñu ci lislaam yar ñu ci joxe cër comprendre nga ma koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi bu mu fekkee njariñ yëpp incha allahu rabbi incha allah waaw di nuyu ñëpp di waxaat Sénégal nañ gën a focus ci liggéey rek parce que loolu moo am solo li ñuy daw ni yëpp dañ ko fi bàyyi muy musique bi muy xaalis bi muy taar bi muy star bi muy yére bi muy oto yeeg yooyu yëpp dañ ko fi bàyyi lépp solo mooy nañ joxante cër suñu biir comprendre nga ku ne jàppee sa morom te ñu yéenante jàmm quoi ku ne li nga yéene sa morom nga yéene ko sa morom musique Sénégal gën a jëm kanam jàmm sax ci réew bi xam nga di nuyu de passage ñëpp parce que télé lañ nekk te xel day fatu ko limul mu mer xam nga maa ngi nuyu ñëpp mais nag damay jël nuyu spécialement di ko teg samay waajur muy alaaji Samba Ndiaye bokk ci famille bu mag di nuyu waa Louga yëpp di nuyu sama yaay Soxna Ndiaye ak sama yaay maa ko jë di nuyu sama maam Fatou Gueye Diouf di nuyu nag diaspora bi parce que bi ma demee Paris gis naa fi ñu ma teg gis naa conseil yi di nuyu Malick Sène la bongo mandé wesh sama xarit la mbokkum nday mbay tama di nuyu tout le monde ku lim rek da ngay jum maa ngi nuyu ñëpp sincèrement di nuyu ñëpp incha allah. merci beaucoup ñu ni tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Papa Ndiaye si dalal bi nga xamante ne dalal nga ñu ko fii sa kër di jaajëfal sama caméraman yu ñaawal yi ku si mel ne Idi ak ki nga xamante ne moom mooy Thiandoum di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon ak beneen invité d'ici là portez-vous bien restez connectés.